na yitteel mooy ñuy wàccook dandante yeeg leneen lu ni mel ngir moytu jàngoro bi ak tout tànk yi gën leen a sàmm. lan moo tax Sénégal bokkul ci liste junni université yi gën a xarañ ci àdduna wërngal këpp mu di ab laaj bu ñu samp ginnaaw ba ñu génnee classement Shanghai boobule li ko waral nag bokk na ci mooy sunu université daanaka respecté wuñu benn ci norme yi ñu tëral ngir bokk ci liste boobule loolee mooy jàngatu Sud-Est di ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. lakk bi amoon fële ca marché bu Kaolack samedi bale weesu dinañ ci waxaat ak ki jiite chambre de commerce bu nekk foofule delluwaatoon foofule moom Serigne Mboup la mu xamle mooy faaw ñu gën a moderniser marché yi tabaxaat ko defaraat ko ba mu méngoog jamono bu dul loolu rek lakk duñ ko mën a moytu bés at bu jot mu cay dolli ni commerçant yi faaw ñu xoolaat seenu toogaay état bi it mën leen taxawu ci loolu le mbokk yi loolu lépp tënk la ne suuti ñu yaatal ko. ginnaaw bañ leen nuyuwaatee ba noppi mbas mi ci Sénégal moom la ñu ubbee xibaar yi ak tey jile lim bi ñu amal mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo amee cas communautaire ñi ñu wàllu feebar bi te xamuñu fan lañ ko jëlee ñu ngi toll ci fanweer ak juróom-ñett cas contact yi fanweer la ak juróom-ñaar loolee lépp boo ko boolee muy juróom-ñaar fukk ak juróom ci ñi amee jàngoro bi dooleeku ci lim bi fi amoon ba noppi yeneen ñetti nit ñàkk seen bakken juróom fukk ak juróom moom sonn nañu loolu ba ñu ngi xool seenu wér-gu-yaram jamono ji yeneen ni détail ci mbas mi la ñu ànd ci ak docteur El Hadj Mamadou Ndiaye di directeur de la prévention. ci altine ji lañ ko dàbbali mu war a am ñetti fan ñoom nag li ñuy sàkk mooy ñi nga xam ne ñooy kilifa yi nañu sàmmonte ak. ñooñu positif am nañ ci fanweer ak juróom-ñaar cas contact mooy ñi nga xam ne am nañu doomu jàngoro ji fekk dañoo jaxasoo woon ak. ki ko yore te moo leen wàll fanweer ak juróom-ñett ñoo ci cas communautaire mooy ñi nga xam ne jot nañ ci doomu jàngoro ji te xamuñu ku leen ko wàll ñooñu nag nii lañ tëddee ci gox yi wala ci quartier yi Ziguinchor am na ci juróom-benn Mermoz am na ci ñeent Kédougou am ci ñett Dakar Plateau am ci ñaar Médina am ci ñaar Parcelles Assainies am ci ñaar Rufisque am ci ñaar Bignona benn la ci am Bounkiling benn Cambérène benn Cissés Foire am benn Cité Fadia am na benn Cité Kër Damel benn Guédiawaye benn Hann benn HLM Grand Yoff benn Xombol benn Mariste am na benn Ñaari Tali benn Nord Foire benn Richard Toll benn Sicap Amitié benn Cité Soprim Extension benn et zone de captage am na benn juróom fukk ak benn si malade yi ñu entré woon hôpital wér nañu bés ni ki tey dinañu génn bu ci yàlla àndee juróom fukk ak juróom ñu nga ci réanimation ñett malade ñàkk nañ seen bakkan bésu démb dibéer fukki fan ak juróom benn ci weeru août bi ñu nekk ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan ni ki ay diwaan yu bari ci Sénégal ca Ndar tamit jàngoro bi mu ngi woy di gën a law foofule ndax ci benn semaine képp wàññi nañu lu toll ci juróom fukk ak juróom-ñaar ñu amee jàngoro bi te mënuñoo xam fan lañ ko jëlee am na it yeneen juróom-ñetti nit yu ñàkk seen bakken te moo ne faatuwuñu ci bërëbu fajukaay yooyu le ñuy traité mbas mi ci jamono ji quartier yëpp la yëf yi laal rawatina fi ëpp ay doomi aadama yu fay yeewoo reportage ca Saint-Louis Ousseynou Diop ak Habib Seck. Ndar juróom-ñetti fan ci weeru août ba fukki fan ak juróom benn ci weeru août ci atum 2020 daan nañu nemmeeku juróom benn fukk ak juróom ñeenti doomu aadama yoo xamante ni am nañ lii di feebaru coronavirus fanweer ak ñett la fekkoon léegi nag juróom-ñaar fukk jamono jile ñu ngi leen di faj ci hôpital régional bu Saint-Louis cas communautaire yi moom dafa gën a yokku ndaxte li ñu gis mooy ci région bu Saint-Louis juróom fukk ak juróom-ñaar ci doomu aadama am nañ feebar bi te xamuñu ku leen ko wàll ñeent fukki ak juróom benn ci district bu Saint-Louis lañ ko nemmeekoo mu mel na amul benn quartier boo xamante ne am na ci Ndar te amul koo xamante ni feebar na fa wala mu wér amoon lii di jàngoroy coronavirus feebar bii nag ci diwaan Ndar géej ci juróomi weer yi ñu gis dafa doon dox doxu kàkkatar waaye nag léegi ma ngay dox doxu waxambaane ndaxte téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar ci doomu aadama am nañ feebar bii ci diwaan bi téeméer ak ñaar fukk juróom benn ya fii la ñu jógee ci diwaanu Ndar géej ñeent fukk ak ñaar ya ca district bu Richard Toll ñette ca Podor
benn nag moo am ca Pété waaye nag am na jéegu yoo xamante ni waaye kër docteur yi def nañ ko ndaxte juróom-benn fukk ak juróom-ñaar ci ay patients yi nekkoon ci l'hôpital bi wér nañu ba ñu yóbbu leen seen i kër jamono jii juróom-ñaar fukk ñoo ci des juróom-benn ñoo xamante ni dañu feebar ñu rawale leen juróom-ñett nag daal cee ñàkk seen i bakkan waaye nag kenn ci ñoom ñàkkewu ko fii ci CTE bu Ndar Géej ci li ñu nemmee ko mooy ñi nga xamante ni dañu faatu ñu ci bari ci ñoom dañ leen di indi ci hôpital régional bu Ndar fekk jamono jooju nag feebar bi gañ na leen. ci yaram la ñuy wax ba léegi dem ba fële ca Kaffrine ak lu toll ci ñaar fukk ak ñeent ci ay infirmier chef de poste tàggat nañ leen ci naka la ñuy toppatoowee ku amee sibiru jaarale ko rek ci PNLP di programme national biñ ko dénk fii ci réew mi ndax lu toll ci fukk ak juróom-ñett daanaka ci junni nit yoo jël ñoom ñoo amoon jàngoro bi waaye yëf yi wàññeeku na ba dem ci juróom-ñett ci junni boo jël lañ ca nemmeeku mu doy waar mooy ci yenn ci ay bërëb nag sibiru bi mu ngi fay gën di law lu ci mel ni Koungheul ndax foofee booy xool junni boo jël daanaka fukk ak juróom-ñaar yi amee nañu jàngoro boobule loolee gën a waral ñu war a dooleel agent de santé yi nekk foofule dañ ciy déglu médecin chef région bu Kaffrine docteur Moustapha Diop lay wuyoo ci micro Omar Ndiaye. muy formation bu am solo ndax ku ne xam na ni sibiru nekk na feebar bu metti te ku ne xam na ni dañ nekk ci jamono nawet te ku wax nawet di nga wax sibiru waaye tam mu ñëw tombeek feebaru mbas te ku ne xam na ni nit ki mun na am ñaari feebar yi. en 2016 Kaffrine dafa amoon li ñuy wax 18 pour 1000 maanaam boo jëlee junniy nit fukk ak juróom-ñett ñoo doon am feebaru sibiru mais boo ko xoolee ci 2019 ñu ngi ci 8 pour 1000 maanaam wàcc na wàcc bu baax ñu nar ko natt ci fukki poñ yu ñu wàcc waaye loolu bu mu nee nekk c'est parce que dafa am ñu jàppale ci xeex bi jàppale boobu. vraiment programme PALU ñoom ñi nga xam ne ñoo ñànk programme bi ñoom ñoo ko def dëgg la naam au niveau régional def nañu jéego yu am solo waaye biir Koungheul dafa mel ni xeex bi des na ndax bu région bi amee 8 pour 1000 boo demee Koungheul ñoom ñu ngi am 17 pour 1000 kon dafa mel ni Koungheul doublé na bu baax li ñuy wax moyenne régionale bi. am na ay tout tànk yoo xamante ni nag li ñuy lekk du baax wala sax bu ñu lekkee du ñu suur fale ca département bu Bombay rawatina ci commune bu Ngogom ay tout tànk daal dinañ leen jébbal ab ndimbal mu di ab ay lekk yoo xamante ni dina leen mën a jàppale ci ni ñuy màggee mi ngi tukkee ci fondation Gorgui Sy Dieng nekk ab basketteur loolee infirmier chef de poste yi nekk ci diwaan boobu le rafetlu nañ ko bu baax a baax ndax ñàkk a lekk ba suur wala ñàkk a lekk yu baaxul yooyu le ay jàngoro lay jural tout tànk ya fa nekk reportage Babacar Diouf. ci barabu fajukaay yi nekk ci région bu Njaareem ñi nga xam ne ñoom fay liggéeyee dinañ faral di gis lu bari ay xale yoo xam ne nii dañoo xiiboon naam sax seen lim wàññeeku na at yi ñu génn wante mbir mi dañ ko war a xeex ba léegi. sama zone de responsabilité am na mais aussi du loo xam ne aussi lu catastrophique la parce que am na liggéey buñ ciy def. ak liggéeyu santé bi ak population bi. yi daal dinañu faciliter ñu gën a góorgóorlu ci li ñuy def nañu dimbali aussi pour ñu mën a renforcer suñu liggéey. yeneen secteurs yi nga xam ne ñoo jëm ci wàllu développement local tamit dañ leen war a jàppale gu am solo te sax dàkk Mbaye Diouf responsable APR. sàkku liñ mën pour mën a dimbali ñëpp parce que bi ma indee lii ci wàllu santé peut-être que ñi représenté santé ils sont dans le milieu de l'éducation ñoom itam ñu daan wax seen mébét. te loolu itam yaakaar naa ne dañ ko war a def dans le domaine du sport de la jeunesse et si dans d'autres domaines yàlla def na ñun am na lu ñu ci doon def. lu ci mënti xew mën nañoo sukkandiku ci fondation Gorgui Sy Dieng mi nga xam ne moom moo leen indi leen dimbal lii Babacar Sarr moo ko fi teewaloon. fondation bi moom ubbil na ay buntam waa Ngogom yëpp ci bépp jafe-jafe boo xam ni waa Ngogom ñi ngi jànkonte ak moom. te mu am saafara soo xam ni war na ko si mën a indi. infirmier chef de poste yi nga xam ne ñoo nekk ci commune Ngogom nee nañ rafetlu nañ loolu ndimbal lii ndaxte nee nañ dina leen mën a may ñu xeex ak xiibon ci seen dëkk yi ñu nekk. Babacar Diouf ni ñuy def ba jàppale baykat yi nekk ca vallée du fleuve Sénégal te di bay ceeb ci jamono jeeg tolof yi ñuy dund koyka di coopération bu Corée daal dina jébbal ministère bi ñu dénk mbay mi ay ñetti moissonneuse batteuse yu ndaw mu di ay machines yoo xam ne dina leen jàppale bu baax a baax ci mbay mi loolee ngir wàññi seenub jafe-jafe Youssou Ndaw lañ ci déglu moom chargé de projet la ca koyka di coopération coréenne ba ci micro Ousseynou Thiam Ahmadou Bamba Samb. avec problème mu Covid 19 bu ñu nekk baykat yi am nañ ci problème trop
si problème boobu le ministre de l'agriculture bind lettre Koyka demandé leen suñ leen mënee accompagner si contexte Covid-19 donc pour jàppale leen si mbayu ceeb bi Koyka ut ñett mini moissonneuses yoo xam ne dañ koy jagleel baykat yu nekk ci vallée du fleuve Sénégal. waaw parce que ak Covid bi su ngeen fàttalikoo am na benn instant état d'urgence am na fii restriction des mouvements léegi bay ñu bëri ñu doon liggéey ci tool yi mënuñu woon dem léegi pour saafara loolu ñu jàpp ne mini moissonneuse bi mën na gën a yombal liggéeyu baykat yi ci góob beeg yooyu yëpp moo tax ñu ut trois mini moissonneuses yooyu pour yombal baykatu ceeb yi seen liggéey. beneen ponk bu ñu doon junj ci bopp xibaar yi muy wàllum jàng ak njàngale ak classement bi ñu ne junni université yi gën a xarañ ci àdduna te Sénégal bokk ci muy classement Shanghai loolee kon lan moo ko waral SUDES di syndicat unique des enseignants du Sénégal ñoom dañoo jàpp ni université yu Sénégal li ñuy wane wala boog ni ñuy doxalee méngowul benn yoon ak li ñuy laaj fële ngir mën a bokk ci classement boobule am na benn misaal bu ñu joxe muy enseignant chercheurs yi daanaka liñ ci laaj ci lim ñun Sénégal mënuñoo fexe ba egg ci loolu les reportages Mamadou Fall ak Youssou Baro. amul benn université ci Sénégal bu bokk ci liste junni université yu ñuy tabb ci àdduna bi te Shanghai di ko def mu doon ay université yu gën classement boobee nag favorable dara ci suñu système éducatif li ko waral moo di amul benn université ci Sénégal bu nekk ci norme. conditions yi permettrewul benn université Sénégal bokk ci classement boobu. moonte SUDES yàgg nañoo yuuxu sàkku ci ñu recruter li nga xam te ni moo di enseignant chercheur ci lim gu takku. ci plateforme boobu ñu ngi insister particulièrement sur la construction des infrastructures universitaires ak ay recrutement personnel enseignant yu doy. norme OCDE moo woone que ce qu'il faut c'est que benn enseignant pour 12 apprenants. norme UNESCO tenir compte na que dëkk yi yëpp yemuñu doole naan ce qu'il faut mooy benn jàngalekat pour 26 apprenants. mais ñun fii Sénégal ñu ngi ci benn ratio national bu am na ay variations entre universités yi ak entre facultés yi ñu ngi ci ratio national benn jàngalekat pour 67 apprenants. bu dee nag wàllu reprise année universitaire bi ñu dëgmal benn fan ci weeru septembre loolee du mën a ne syndicat des enseignants xamle ni gëmuñu loolu ba noppi ñoom ñu ngi jël seen i matuwaay. disposition bu ñu jël dañuy suñuy collègues yu am maladie chronique yi yëpp nañu teg seen certificat médical bu ñu xalaat ne sax dinañ bokk. ci reprise bu naree am le 1er septembre. deuxième mesure bi c'est que ci protocole sanitaire bi duñ ci tolérer benn défaillance bu ñu constaté ne que jour J que distanciation physique bi respecté wuñu ko dañ koy on fera constater par huissier dina constater que amul te su constaté ne amul dañu am droit loolu loi bi moo ñu ko may dañu am droit de retrait. njàngale ci Sénégal dafa yàgg sooxee bu ñu sukkandikoo ci syndicaliste bay mu ne nag ay junni enseignant chercheurs yoo xam te ni rek war nañ leen wut ngir kon fàttali manqué ci université yi. Mamadou Fall mi doon wax it ci reprise bi ñu namm ci université ak conditions yi SUDES teg ñu wax ci épreuve CFEE ak entrée en sixième gannaawaati suba la mu di alxames ñaar fukki fan ci weeru août fii lekk examen bi nag ñu doxantu ca école Mamadou Diagne mi nekk fii ci Wakam nemmeeku gi mooy daanaka lépp noppi na ngir dalal lu toll ci ñaari téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeenti xale yi fas yéene ñëw foofule def seenub examen li leen gën a yitteel nag mooy ñu fexe ba respecter mesure barrières yi lu ci mel ni xale yi bu ñëwee di mën a raxas seeni loxo dandante takk masque ak lu ni mel reportage Habib Faye ak Amadou Ba. thermoflash bi lañu lay teg booy dugg noonee itam nga xuus ñu raxas loola say loxo lile ndogal la goo xamante ni ñeel na jàngalekat yi ak élèves yi fii ci école élémentaire bu Mamadou Diagne nekk ci diwaanu Wakam administration bi ñoom ñoo digle li ni mel ne respect des gestes barrières lu war la file ci biir salle classe yi nga gis élèves yi ku ci nekk takk nga sa masque nekk itam ci say révision ñett fan dong moom moo des ñu door seen jongante ngir ñu mën a am seen lijaasu gu njëkk di CFE ak entrée en sixième. toll ni examen bi rek nag lay xaar booy dem da ngay am sa objectif da nga may dem réussir dama koy door mu daanu. moom mi élève la CM2 lay def tey lijaasam gu njëkk googee doon na loo xamante ne lu ko soxal la. boo wàccee di jàng boo demee fentam di jàng mais pas trop parce que da ngay dem ba examen doo xamante nag looy def mais waxuñu
doo jàng rek mooy doo jàng. monsieur Wade amatul lenn la muy xel ñaar tey xelam dal na ci tekki ndongoom yi. jéem nañoo jeexal programme bi di leen defar aussi ay révision donc waajal aussi ci côté mesure barrières yi def nañ tout ba jël lépp. dispositif sanitaire bu mucc ayib la ñu teg ci biir l'école bi de directeur bi moom lay ëlëb xelam rek bokk na ci bu tawee ana nan rek lay def. maanaam salle bu nekk dina am fanweeri élève ak benn te nit ñi toog ki nekk ci kanam day toog ci càmmoñam ki toog ci ndey du jorom ki toog càmmoñam ki toog ci ndey jorom ba muy jeex. ñaar lañu mën am mooy su taw bi baree ba yenn élèves duñu mën a ñëw ci waxtu bi ñu war a ñëw wala jàngalkat duñu mën a ñëw waxtu bi waaye su loolu weesoo moom vraiment xel dal na daal sant yàlla mu yóbbu ñu ci jàmm incha allah ñu def ko ci jàmm rek bu soobee. centre examen bu Mamadou Diagne nekk ci diwaanu Wakam ñoom ci alxames gi ak ajuma ji daañu door examen entrée en sixième ak CFE gi tax na itam ña ngi xaar lu toll ci 200 ci ay ndaw yu war a jongante. jërëjëf Abi Faye ñu dellu ci Kaffrine xamle leen ak benn école bu nekk foofu ñu koy duppee Babacar Kobar Ndaw ñu ngi ko taxawal ci atum 1980 moom am na ñaari CM ak lu toll ci junni ak juróomi téeméer ci ay élèves ay kàngam yu bëri fa lañ jaar moo xam ay personnalité lañu ci réew mi am biti réew waaye seetlu gi mooy école bi lu bëri manqué na fa ci jamonoy nawet bi sax boo demee daanaka ndox mi moo fa fees dell reportage Omar Ndiaye Boubacar Fall bopp. CM boobu jamono ji ay atam takk ñeent fukki at di woo ci CM Babacar Kobar Ndaw ñu tuddee ko ab góor yàlla nekk ci département bu Malem Hodar ñu ràññee ko lool ci tund woowu ba turam di law fu ne ci réew mi. Babacar Kobar Ndaw ab suufiyanke la boo xam ne dafa jël àddinaam yëpp def ko ci utum xam-xam. lu ëpp junni ak juróomi téeméeri ndongo ñoo fay jàngee jamono ji seen résultat yi ràññee nañ ko lool ci baax ci académie bu Kaffrine. dem nañ ba toll sax ci téeméeri élève boo jël juróom-ñett fukk yi am BFEM. bu daaw bi gën a mujj maanaam élèves yi jógee classe bi dem ci classe bi ci topp boo jëlee téeméeri juróom-ñett fukki élèves yi jàll nañu. naam jéego yooyu nag terewut école ba amul benn jumtukaay yu xarale te nawet bi day fees dell ak ndox yow moom kenn waxaale wu ko. vitres yi naaw nañu yeneen classe yu toj na tool yi quelquefois dafay senn loolu il faut ñu defaraat ko bloc bi naka si noonu administration bi tey bu tawee dëgg-dëgg bu ñu ko baarewul day dugg ci biir bloc bi yàqu suñu matériel te loolu problème la boo demee CM2 li ma wax ni moo fa ne. salle informatique am na li ñàkk mooy connexion bu baax te boo demee salle informatique bu fi machine nekk te amul connexion internet nu ñu koy utiliser nga ñëw man suma administration awma connexion internet laboratoire science physique laboratoire SVT des nañ ko defarin boo xam ne matériel bi di nga ko mën a utiliser. CM Babacar Kobar Ndaw bëri lool ay kàngam yu mu meññ ñu ràññee leen ci réew mi waaye école ba bu sañoon ñu gestu ko ndax melokaan wa jéggi na dayoo jamono ji. te loolu nag dañ ciy xaar kilifa yi nga xam ne ñoo fi jaar. te yàlla may leen tey ñu am ay responsabilité pour ñu jàppale ñu ci réhabilitation école bi. CM Babacar Kobar Ndaw jot na nag mu am beneen xar kanam bu yees ndax peinture boo xonq bañ ci defoon ci atum 1980 ba léegi moo fay jëlaañoo teg ci njugub ya ak ñoom seen fa la ñuy grand place. lu soriwul Kaffrine mu di Kaolack foofu dañuy waxaat ci lakk ba fa amoon samedi bale weesu ci marché ba indi fay yàqu-yàqu yu bëri bëri ki jiite chambre de commerce ba fa doxantu woon na fa moom Serigne Mboup ne nag mi ngi bokk ak commerçant yi yàqule foofule seenub naqar terewul nee na dafa jot Sénégal jamono ji marché yi ñu gën koo ñoŋal maanaam moderniser ko waaye it ñoom commerçant yi ñu mën leen a jàppale utal leen ay place yu ñu nekk fii léegi ñuy tabaxaat marché yi waaye it ñuy gën a dajaloo ci seen biir di organiser wu Serigne Mboup lañ ciy déglu ci micro Ibrahima Diame Fally Gueye. kon nag man li ma leen waxoon 2012 laa leen di waxaat mooy d'abord nit ki bala ñoo mën a dimbale da ngeen di ànd suñu rôle la nag ñu jàppale leen ngeen ànd muy chambre de commerce ngeen dajaloo dem chambre de commerce délégué mën a ñëw ak fam toll ñu xool ni leen di organiser loolu mooy première étape bi su ngeen ci paree ngeen xalaat joxe seen xalaat yéen ndax loo xam demba gëm laa xam boppam du noonu lañ koy waxee kenn mënu leen wax li ngeen di def ngeen ñëw ngeen ne yéen lii ngeen gisee su ngeen ko gisee ñu conseiller leen maa ngi ñaan daal à partir de tey muy responsable politique yi fi nekk yëpp muy en priorité le maire bi nga xam ne moo koy gérer doo ay nañ teg fële ay divergences ñëw ensemble jël xalaat yi chambre de commerce am xalaat yi maire yi am xalaat yi autorité am ñu wone lii defar ko
defar ko bi mooy comme li wax dëgg la doomu aadama mënul nekk fenn tegoo ko fenn fu baax ne ko génnal ma defar loolu dafa wóorul yaakaar naa suñ jógee waxtaan ak ñoom du ñàkk xalaat ndax gouvernance baa ngi fii lu mën a accueillir quelque temps ay nit lañ te soriwul marché bi ñu accueillir ko jël defaraat marché bi ndax dama koy wax dëgg rek suba ñu bàyyiwaat leen ngeen demaat foofu nekkaan na ngeen nekkoon du solution. ñeneen ñu am ay jafe-jafe ca Tambacounda rawatina ca département bu Goudiri mouvement bi di action soldat di ay ndaw yi féete foofule ca bundu ba la ñu bëgg mooy ay saafara ci jafe-jafe yi ñuy dund lu ci mel ni defaral leen ay tali yu baax yu ñu mën a jaar utal leen ambulance waaye it ay jumtukaay ci bërëbu fajukaay yi nekkee foofule ci benn marche pacifique la ñu jël benn mémorandum maanaam këyit woo xam ne dañ cee tënk lépp luy seenub métit ñu jël ko jébbal ko gouverneur ba Moussa Omar Gueye Amadou Diédhiou. kuréelu waxambaane biñ naan mouvement action soldat ñoom nag dañu gis département bu Goudiri zone bu bundu daanaka askan wi fay yeewoo ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund département bu Goudiri li muy yaatu yëpp lu mooy route nationale bi amu ci beneen tali boo xam ni daal dinañ koy amal goudron ci noonu nag bu demee ba nawet taw bari nay dëkk yoo xam ne ngir dem fa wala ngir jóge fa daanaka ay jafe-jafe yu mat sëkk la bërëb yooyu itam daanaka seen bërëbu fajukaay yi nga xam ne ñoo fa nekk seeni jumtukaay na ci dégg doy amu ci ay jumtukaay yoo xam ne yu xarañ la ba tax ñu bëri ñu fa feebar dañ leen di rawle indi leen ci Goudiri wala yóbbu leen ci hôpital régional bu Tambacounda. beaucoup de problèmes beaucoup de difficultés suñu niveau bundu dañuy tombé ci malade boo xam dañ koy jël suñu oto yi benn insécurité oto yi normal lu ñu ñaar yoon bi baaxut dañuy jël malade pour sauver ko mais day far des suñu loxo ci yoon. ñu moyen bi nag ñu ngi demande aide au niveau du gouvernement fii ba présidentiel. bu fekkente ne mën nañu dimbale ñun aussi ñu mën cee génn yoo xam ne sax foto nañ ko pour wane ne que on a des problèmes de route suñu biir àll bi ñu am yoon bi aussi buñ ko amee ñun ñëpp suñu avantage la. waxambaane yooyu soqee ko ci Gumbayel ci Balaaj ci Jankémaha ci Komoti ak ci yeneen dëkk yi nekk ci département bu Goudiri zone bu Bundu ak ci Missirah ci département bu Tambacounda daal di amal waxtaan fegoo ak taskati xibaar yi ci suufu taw bi ci garage bu Kotiari nekk ci Tambacounda ñoom nag bëggoon amal benn doxu ñaxtu waaye ci jamono ji nga xam ne nag dañuy aaye lépp lu jëm ci wàllu rassemblement doxu ñaxtu bi ñu daal di koy soppi def ko waxtaan fegoo ak taskati xibaar yi. jërëjëf Moussa Oumar Gueye dañu yegg si ci ponk bu mujj muy li yëglekaay yi xëy altine gi ak Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf fii la Fuuta féete mi ngi bëgg a futt suñuy tuñ woppi coronavirus ji xaaja gu ñu wàcc yëral xët mu njëkku libération li ñu tuddee ay cas actif ci wopp si la ñu journal bi xamal ñu ne suñu réew di Sénégal romb na léegi limub 4 junni ci semaine bii ñu génn rek am nañu junni ak téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeenti cas coronavirus te li yëpp ci cas yooyee ay cas communautaire lañu ñoo ngi toll ci juróom-benn téeméeri cas communautaire ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ñaari téeméeri doomi aadama ak juróom fukk ak ñett ñàkk gum nañu seen bakkan ci mbas mi ci Sénégal libé nañu te démb dégg nañu directeur de la prévention du docteur El Hadji Mamadou Ndiaye ci émission Grand Jury bu RFM muy wax ne ñoo ngi jëmaat ci beneen vague l'observateur dolli ñu ci ne moom docteur El Hadji Mamadou Ndiaye du loolee rek la wax démb ci Grand Jury ci RFM ne wax na ne virus bi li tax ñu yegsi ak moom fii moo di dañoo jàppoon ne lu yomba lijjanti la doon déglu waxi ñenn ñi ba jàppoon ne coronavirus bi mënees na ko lijjanti ci ay fan professeur Cheikh Ibrahima Niang dib socio-anthropologue doon nit enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar di ñu wax ci l'observateur ne woppi coronavirus yi toll nañu foo xam ne temps amatul retard bu ñu ci am rek dinañu wex xaat journal L'Info moom it waxi coronavirus yi la xëy ndaw di jeunes yi ñu jàpp ne seen loxo génnul ci li lawal feebar bi ñoom la jox kàddu gi ñooñee réeré wuñu mbir benn yoon ne feebaru coronavirus bi lu am la tey lu ànd ak dansé la sociologue bi di Jibi Jaxate di ñu wax ci biir journal L'Info ne communication bi nga xam ne gaa ñi def nañu ko ci diggante feebar bi ak jeunes yi nañu ko defee moo baaxul source nañu coronavirus bi duggati na ca mairie bu Ndakaaru amaat na beneen agent bu ñu fa testé mu positif te gile yoon ka corona ca mairie bu Ndakaaru jigéen la ju jege lool maire ba Soham Wardini Grand Place xëy di ñu xibaar ci xët mu njëkk ne gouvernement bu Amérique mi ngi jàppal réewum Sénégal ci xeex bi muy xeex coronavirus gi moo waral ba waa USAID joxe fanweeri milliards centre de contrôle et de prévention des maladies teg ci ñaari milliards ak genn wàll ñeneen ñuy jàpp ci xeex bi Grand Place nee nañu ñoo di waa ONC 3D ne Moundiaye Cissé ak i gaayam programme bi ñu nasoon tudde ko suñu élection mbas mi tax nañu soppi ko def ko sama masque sama kaaraange màggalu Tuubaa ren gi nees koy màggalee ci jamono ji nga xam ne woppi coronavirus gi mayul nit ñi fu ñu yàq seenu nag laatir bi nañu xalifa général kulu murid di Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiru moom la ñuy déglu def nañu démb ab CDD ca mairie bu Tuubaa ngir waajal màggal gi Vox
Vox Populi nañu virus bi du te màggal gi dina am Ila Touba waaye ci kaw képp kuy màggali wàccu ak geste barrière yi waa kër docteur digle màggalug ren gi ay boori le 1er octobre yooyu Vox Populi nee nañu ca la war a am dogal bi ci Serigne Mountakha Mbacké Bassirou xalifa général des mourides jël moo di dañuy màggali te ku ciy màggali na nga matal li waa ministère de la santé santaane dem ak dikk fu mu am aw yoon am ciw yoon wii di autoroute à péage bi l'observateur wax nañu ne état bu Sénégal mi ngi waxaale waat contrat de concession bi ci am te doxu diggam ak ñi tabax autoroute bi am na comité d'experts bu ca nekk di xeltu lañu ca nase yeggee nañu ko président de la république Macky Sall ba mu walide ko ànd ci ak ñoom ñu ànd xooli xët mu njëkk Le Quotidien ministre de l'énergie di Mouhamadou Makhtar Cissé la ñu xëy di wax li ko dal keroog ca ndajem conseil présidentiel gi ñu doon def keroog doon ci waxtaane tolluwaayu projet yu plan d'action prioritaire yi ministre énergie ak pétrole di Mouhamadou Makhtar Cissé yéenekaay bi nee nañu xamul nu ndajama demee ndax ba mu yegg si fekk na président ñëw ba ñu tëj buntu yee ba mu yeggsee ci buntu ba la ñu ko tëyee ba noonee la raté ndajama ñu daje ji ci la Sénégal fekkaat fa leneen coowal suuf lu amati ci réew mi ginnaaw coow li woon ci littoralum Dakar bi coow la woon ca Ndengleer ak la woon ca Tóobeen gi la yoon coowal suuf li ma nga jollee ca Dugar askan wi ñooy ragal ñu saax-saaxee seen suuf si li gën a tey seenum xel nag moo di soldaar sañu gis ca barab ba guddeeg bëccëg syndicat gi jaboote liggéeykat yi ci wàllu yoon di Sud-Just Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne seen grève bi ñu nekkee daanaka ñaari weer ak lu teg soo xel na bu baax a baax administration bu réew mi njiital Sud-Just de maître Aya Boun Malick Diop xëy di ci waxtaan ak waa Source A ba xamal leen ne fi ñu toll nii képp kuy liggéeyee ci justice bi rek sa loxo ngi ci xeex bi ndax dem nañu ba xam xel ne ministre de la justice li muy togg bu ñoree mboolem lu ñu façon ak gouvernement bi dana ko fecc anki dina kaay nañu sagara ngi xeeñ ci justice réew mi ne magistrat Ngor Diop mi ñu jëlee Kolda affecté ko ca kees moom la magistrat yi ne du ca dal enquête dolli ñu ci ne union des magistrats du Sénégal fas nañu yéene jëlee avocat ngir ñu dem jébaane ji yëf yi ca kanamu cour suprême tribunal flagrant délit bu Ndakaaru Les Échos nee nañu fa lañ doon àtte keroog àjjuma Moussa Diallo Ibou Diaw ak Babacar Ndiaye di ñetti waxambaane yi ñu ne ñoo doon lambatu ak di saay-saaye ndaw si di Fatou Ndoye ca Sacré-Cœur gannaaw ba ñu ko jiiñee ak càcc ak doon ko filmer ba yëf yi wër àdduna loolee ñu def yéenekaay bi nañu ñu ko def benn atu kaso bu juróomi ati kaso mën na leen caa fekk Malick Ndoye di bàyyi Fatou Ndoye mi ñu def jëf ju ñaaw joojee Les Échos nañu keroog àjjuma ca àtte ba wax na ci kanamu àttekat ba ne doomam nittali na ko jëf ju ñaaw ju ñu ko def ba ñu ko dugalee ca kër ga mu ne it keroog ba ñu ko jiiñee ak càcc jàpp ko yeew ko duma ko futti ko làmbatu ko boobee ba léegi doom jama nga ñu tëyee dalal xel ca kees ndax dafa jaaree gën a ràngatiku. jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye sant ko gërëm ko Mamadou Ndiaye ak Mairie Bay taxaw nañu li xew ci biir internet bi Mamadou Ndiaye loolu sax waxtaanee woon ngeen ko. li Mohamed Ndiaye. waaw waxtaanee woon nañ ko gannaaw bañ la nuyoo nuyu téléspectateurs yi soxna Naata waxtaanee woon nañ ko fi toppoon nañu cas bi comme ni ñu koy defee ci réseaux sociaux yeeg ci internet bi xam naa dinañ ci ñëw gën ko yaatal waaye tamit surtout li nga xamante ni moo lëmbee internet bi ci week-end bi. incha allah yeneen kon vidéo ci kanam tuuti ak Mamadou Ndiaye Mairie Bay mbokk yi sant leen gërëm leen 19h30 incha allah rédaction bi dina fi ñëw yaatalal leen yeneen i xibaar di leen ñaanal ngeen yendu ak jàmm.